Quincaillerie Soirée et Fils moo leen di may seen xutba aljuma juma Serigne Mourtada Mbacke ci Grand Thiès. daanelee xutba bi dañ koy tënk rek ci làmmiñu olof bañ ngeen koo mën a jariñoo sant borom bi nga xam ni moo def jikko yu rafet mu gën a kawe muy yëkkati nit ki ay darajaam waaye di yëkkati ay maqaamam ba ca daraja yi gën a kawe waaye seede ne amul benn buur bu dul yàlla moom rek amul kuñ koy bokkaaleel moom day moo def rafeti jikko mu gën ci li nit ki di teg ci balance am bu ëllëgee yomal xiyaam di seede ni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy yonantu bi yàlla moom moo ñu waxal ni yàlla dama yónni ngir ma mottali jikko yu rafet waxul dama yónni ngir ma mottali lenn lu dul jikko yu rafet kon mbokk yi jikko lu am solo la. kon ginnaaw gi suñu borom tabaaraka wa taala mbokk yi dafa wax yonantam ni ko yow day taggewu ko lenn lu dul yow day yaa gën a màgg yaa gën a rafet la jikko ñépp kon yéen jullit yi nañ xam ni jikko ju rafet day mooy fondement wu sariya al islam léppam jikko ju rafet la tayit mooy keno yi tayit mooy melokaanu sangu ki yàlla yónni muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba ci sax julli gii ñuy julli suñu borom dani la bu baaxee day tax nga am jikko ju rafet inna salata tanha anil fahshai wal munkar kon ñu gis ne mooy jëf ji gën ci jëfi ñi ragal yàlla Aïsa alayhi salaam ban ko laajee ni ko lan mooy jikkoy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ni jikkoom day mooy alquran daana gërëm lu alquran gërëm waaye mere loo xam ne alquran da caa mer ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waa jàngal ñu jikko yu rafet mu daal di jàng ni dee leen baale dee leen jéggale du ko jekku jekkali ko déedéet waaye dee leen digle lu baax tey tere lu bon waaye képp ku leen woo ci aw ay wala histoire dëddu leen ko te bañ ko cee wuyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni tam jikko yu rafet bokk na ca nga jokk ku la dog ci dagg ak mbokkam ci yow dagg relation ci yow jokkal sa relation ci moom waaye kii séddale xañ la mu leer la ni mën ngaa fayu tey yaa jekko nga bañ a fayu def nam la defoon mais nga jox ko yow mi mu xañoon waaye kii la tooñ nga jéggal ko moom mi la tooñ yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax da daan ñaan fu mu toll naan yàlla na nga rafetal ni nga rafetale sama jëmm ba ku ma gis sopp ma ngir jëmm ji rafet ji yàlla na nga rafetale noonu samay jikko sallallahu alayhi wasallam bañ ko laajee ni ko lan moo gën a diis ci balance bu ëllëgee yowmal xiyaam mu ne li gën a diis ci balance su jullit bu ëllëgee yowmal xiyaam mooy jikko ju rafet daat ne nag suñu borom day bañ na lu ñaaw te bañ na képp kuy def lu ñaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ni jaam bi day dina egg ci jikkoom ju rafet ci daraja joo xam ni ci àllaaxira ak tedd ngay kër yu rafet ci àllaaxira loo xam ni moom jaamu yàllam yóbbu ko foofa ku feebuloon ay jaamu yàlla la ku doye di woon ay rak ku néewoon ay rakkaa la waaye dina am daraja joo xam ne boo ëllëgee mal xam ñépp a ko yéem te du rakkaa yu bari du jëf ju bari du jaamu yàlla waaye jikko ju rafet moo ko may waaye tam nee na nit ki tam dina ñaaw jikko ba am daraja ja gën a suufe ca sawara te fekk la ko yóbbee du mooy yàlla yu bari waaye jikko ju bon moo ko fa dugal moo tax yonent bi ni nit ñi mënu leen a maase ñépp jox leen jox ñépp ba ñu gijal déedéet waaye am na lu mën a maase ci yéen ngeen mën koo matale ñépp mooy ngeen di ubbi seen kanam ubbil nit ki seen kanam waaye rafetal seeni jikko kon yéen jullit yi dañ xam ni jikko yu rafet day dina ca dugg mooy nga moytu nay baaxul mbokk yi nañuy moytu nay te nay bëri na lu mu yàq lool ndax bëri na ñoo xamante ne nii bu nu joxee rek àdduna rek moo tax waaye yàlla du tax ñuy joxe te mbokk yi bëri na ci mbokk yoo xam ne da nga leen di am ñu néew doole lool ñàkk lool waaye sa ndimbal du egg ci ñoom ndax jàpp nga ni boo leen dimbalee daanaka la nga yoroon jeex kon mbokk yi nañ xam ni yàlla moo ni te nit daa war a gëm yàlla wóolu ko loo dépensé ngir man ma remplacer ko kon nit ki nay dimbalee ay mbokkam te moytu nay waaye tam taral ci sa jëflante ñi nga xam ne yaa leen yilif bul jëflante bu metti ci ñoom taral loolu sa jëflante doo leen yërëm benn yoon doo leen jéggal dara nee na ab jullit du def noonu rafet jikkoo bokk na ci nga bañ a taral say jëflante waaye tam am cofeel ci nit ñi di feeñal cofeel ci nit ñi ci sa waxin ak ci sa jëfin ak di leen dimbali waaye itam rafetal say teggin jëme ci ñoom ci jaxasoo ga ngay jaxasoo ñoom moo xam moo commencé ci say mbokki jegeñaale moo xam ci ñoo xam ni sax bokku leen dara te xam nañ ni askan yu baree bari yàqu na te la ko yàq mooy jëflante bu ñaaw yow sa mbokk mu juum sax nga ne ko dogoon na ak yow àdduna ak àllaaxira loolu daa gaaw ci ñun lool te ñu yàlla nag nañ xam ni yàlla nee na du dugg àjjana kii dog ak mbokk kon yow sa mbokk mu juum da ngay gis sax koo xam ne doomam sax bu juumee mënu ko dogoon ak yow àdduna ak àllaaxira déedéet day tax mu yëy ca njuum tegal dootul jubbantiku waaye ki juum kay fexeel ba mu retrouvé wu ni dafa juum jéggulu dellusiwaat ci yoon yi waaye boo dalee di dog ak moom àdduna ak àllaaxira nga bakka mu bakka bu bala te yaa ko waroon a jubbanti dootul jubbanti kooti
kon mbokk yu bari dog na ndax ku la tooñ nga ne ko dogoon naag yow àdduna ak àllaaxira bu dee sa soxna nga ne ko banaa la àdduna ak àllaaxira sa rakk wala sa mag nga ne ko banaa la àdduna ak àllaaxira ngir tooñ gum la tooñ te boo moytuwul kat tooñ nga ci àdduna rek lay am ci àdduna alal jum jël ci yow wala lu mu la waroon a jox joxu la ko wala lu mu la waroon a defal defalu la ko rek nga ne ko dogoon naag yow àdduna ak àllaaxira ci njaboot gi ci mag yi ci rakk yi da cee bari lool te dogoog mbokk kat yow mi ko wax day na nga xam ne yonent bi tëkku na la nee na yàlla nee na du la dugal àjjana ci loolu nga wax te doo kee tooñ waaye la nga def la yàlla di dugale sa war waaye mën naa am tooñam googu yàlla bal ko kon nañu xam ne dog ak mbokk baaxul kon ki nga xam ne jikkoom rafet na moom du nangu mbukk ak mbokk doge ci moom waaye tam day jëflante bu rafet ci ay mbokkam waaye ak ñi nga xam ni sax duñ ay jàmbur lañ ci moom waaye te maanaam du négliger lenn ci loolu tey day baale ci li nga xam ne moom moo ko moom ci ay àq ku ko yoreel daf lay baal te dana bàyyi dogoo moo xam mbokk la mooy xarit waaye dana bàyyi itam maanaam lépp loo xam ne def nañ ko ci lor dana ko mën a supporter ànd ak kanam gu ubbeeku waaye ànd ak saxal mbégte kon mbokk yi ñu xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ni jikko yu rafet day fukk la mën naa nekk ci nit te doom ja du ko am waaye mën na koo am te baayam du ko am waaye kilifa mën na koo am te ñam yilif duñ ko am waaye itam ñañ yilifit mën nañ koo am te kilifa ga du ko am moo tax yàlla da koy jox nag ñi ko xam ni ñoo ko sob ci jaam ñi koo xam ne nammal na la texe rek dina la may jikko yi ñu ni ko jikko yooyu mooy lan mu ni wax dëgg sooy waxtaan lu waxtaan wi neex dëgg rek ngay wax doo wax lu dul dëgg rek ngay wax ñu ni ko ak lan mu ni tam sooy mer sa mer nga teg ko ci dëgg bañ di mer rek ci da ngaa war a mer waaye booy mer na fekk ni li nga mer jar na mer ci suñ borom sa diggante ak sa borom mu ni kooku tam jikko yi rafet la waaye tam ki lay laaj nga jox ko te yàlla tax bu ko gàntu bul xool lim lay laaj ndax dëgg la am déet léegi kenn dimbaleetul kenn ndax ku ñëw indi la ordonnance nga ne gars yi nii la ñuy def rek gars yi nii la ñuy def yow ña noonu joxe sax di nga yàq seen xel kon yow joxeel rek boo mënul nga wax ju rafet bàyyi mu dem waaye benn doomu aadama neexu ko muy tàllal nit loxo te fekk ni booba waroon naa mën a jël ci poosam faj kon nit ki bu tàllalee loxo rek yow jox ko boo ko mënee soo ko mënul delloo ko ci kàddu gu rafet waaye bu ko toroxal bul wax kenn nit lu tax mu bañ koo jox waaye yow maandu ca moom rek waaye kon ngay jox ki la laaj waaye itam di fayoon toolu rafet képp ku la def dara nga fayoon toolu rafet waaye itam respecté ndénkaane lu ñu la dénk nga respecté ko jaarale ko fañ la ko dénkaane bañ koo jaawale sa poos ak poosu jàmbur waaye itam jokk ak mbokk nee na tam bokk na ca fukk yooyu ngay jokk ak mbokk fu lu baax lu jóg rek nga def ko ci say mbokk waaye ñu baree bari jokki jàmbur moo leen gën a yomb jokk seen mbokk maanaam seen mbokk duñ def ak moom lenn duñ ko dimbali duñ def ak moom lenn waaye buñ jógee def ci jàmbur yi rek ñëpp ne eskay waaye seen i mbokk day xamuñu seen jëf-jëf ju baax waaye itam di dimbali sa dëkkandoo bi nga xam ne moom nga dëkkal waaye boo amee gan nga teral ko waaye nee na ba ca bopp ba nag ba ca jiitu mooy kersa Ibrahima ibn Adham day benn soldaar daf ko masoon a romb waaye xamul ku mu doon fekk nitu yàlla bu mag la mu dóoru ko aw yat ci bopp bi ba bopp bi nàcc Ibrahima ibnu Adham daal di sujjóot ba mu sujjóot tey jóg ñëpp ni ko kii Ibrahima ibnu Adham la mu daal di daw ñëw moom soldat bi di ko jéggulu si mu ni ko jërul jéggal naa la bu yàgg ndax du ma nangu moos yow nga dóoru ma muñ ko di jële ci yow tuyaaba yow ngay jële ci man bàkkaar déedéet bi nga ma dóoree laa sëgg sujjóot ni suñ borom yàlla na nga ko jéggale yàlla na nga yëkkati ay darajaam suñ borom yàlla na nga ko jubal kon loolu li nga ma dóor man amee naa ci tuyaaba ndax muñ naa li nga ma def kon du ma nangu nga amee ci man tuyaaba may amee ci yow bàkkaar ma amee ci yow tuyaaba boobu ngay amee ci man bàkkaar loolu du ma ko nangu mukk moo tax ma ñaanal la ñaan gu rëy googu kon loolu jikko ju rafet mbokk yi moo ko mën a wone waaye ñun yàkkamtuwuñ lu dul nit def la dara rek ba nga jóg fa yeeku loolu mu la def wala sax du la def waaye dala dul neex rek nga jóg def ko lor wala nga jóg maanaam wala jubluwu la rek nga jóg nga yaakaar ni war nga koo def lu ko gàllankoor moom it waaye mbokk yi ñu xam ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam day mooy suñu royuwaay ba am na lewet daana baale daana muñ lépp loo xam ne def nañ ko ci lor moo da koo muñ moom sallallahu alayhi wasallam ba tax diine ji egsi ci ñun de sallallahu alayhi wasallam bu doon na yonent yu jiitu ya defoon la defoon kon yaakaar naa lislaam nii mu tasaaroo du ñu tasaaroo ndax yonent yu jiitu ya kat ba leen seen ne nit sonalee gëmuñu leen di leen lor lañ waxoon mooy yàlla bul bàyyi kenn rayal ñëpp ñu xeet yu baree bari seen i yonant dañ leen alagoon waaye Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam rek mooy yonant bi nga xam ne moom aw xeet dañ koo lor dañ koo jekku def ko lu ne toj boppam damm ay bëñam rey ay saabaam def leen lu ne di ko ay sébbirit ak lu ne ñu def ko mu ne allahumma ihdi xawmi fa innahum la ya'lamun yàlla jéggalal sama nit dañoo xamul rek li ma leen bëggal waaye suñ ko xamoon duñ ma def lii te buñ ma gëmul yow yàlla mën naa am ci seen i ndigg am ñu ca bàyyi ko ñu ma gëm tey ñun mooy ñii tey ñun ñii ñëpp
tey ñi ngi bàyyi ko ci ndiggi ña nga xamante ni ñoo jiitu woon fekk jamono yonent bi moo xam gëmoon nañu moo xam gëmuñu kon nag ñu xam ne baale ndekete lu am solo la kon moo tax yàlla ne koy day yow nekk nga ci way gëm yi di leen ñeewant di leen yërëm kon mbokk yi nañ ragal yàlla waaye rafetal suñuy jikko waaye rafetal suñuy melokaan képp ko baale day mbokk yi nekk nga sang képp ko baale nekk nga sang sa njaboot say mbokk say dëkkandoo ñi ngay liggéeyandool ku la ci tooñ mbokk yi nañuy jéggale ku bëgg yàlla jéggal la deen jéggale waaye képp ku lewet maanaam di nga kawe waaye nekk gaynde ci nit ñi fu caax fu aw ay ñëwee yaa ko xambu nee na ab julli du def noonu képp koo xam ne lewet nga di nga màgg waaye képp ku baale di jéggale xol yépp danañ la jublu rabbana atina fi dunya xasana wa fi l axirati xasana wa qina adaba annar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab طويل لنا عمرنا صحح لنا بدنا وهب لنا الرشد والتوفيق يا الله ودمرا كل أعداء تضر بنا قبل الوصول لنا يا الله يا الله وكن لنا عاصما من كل مهلكة ونجنا من بلايا الظهر يا الله والتف بنا وقونا وكن لنا وهب لنا حسن الختام ربنا وصليا على النبي وسلم وقض به حاجة كل مسلم عباد الله قوموا إلى صلاة يرحمكم